أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم mbokki jullit yi baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal ñu ngi rafetlu bu baax ànd bi ànd ak ñun saa su nekk ci liggéey bi di leen ci jaajëfal di wax ne ñi nga xamante ne gan lañ ci chaîne bi te abonné gin nan abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi te di ko sem ginnaaw loolu ñuy ñëwaat ak yéen indil leen vidéo bu am solo bëri njëriñ lool jëm ci nit ki nga xamante ne dafa nekk ci ay xat-xat nit ki nga xamante ne dafa nekk ci ay jafe-jafe nit ki nga xamante ne dafa bëri ay bor wala nit ki nga xamante ne ak dundam jàpp ndewut ndax ñàkk wërsëg wala jëm ci koo xamante ne lépp lu mu yaakaar day tas wala nit ki nga xamante ne bëgg na daal suñu borom di ko xéewalal yoon lan koy won yoon woo xamante ne bu su jaaree lépp lu mu bëgg suñu borom dina ko wërsëgal bépp aajo bu mu am bu ko jaaree ci yoon wi yàlla aajo jooju suñu borom dina ko fajal moo xam aajo ju mu mën a doon nag su defee lii ñuy bëgg a wax rek aajo ju mu mën a doon su ko defee yàlla dina ko ci defal wërsëgu yaatoo te aajo ji dina faju koo xamante ne da nga daa sol saw dàll di dox ba sonn pour aajo faju ji aajo jooju te faju dëgër lool moo xam aajo ju mën a doon aajo biir wala aajo bitti lii boo ko defee boo jàpp ba sell ba def lii ñuy bëgg a wax suñu borom dina faj ca aajo jooju ci lu gaaw a gaaw lii ñu leen wax nag safoo ngeen safoo seen bi ak bëgg ngeen bëgg seen bi ak ni ma gis ne yéen a ngi koy suivre seen bi moo tax ma yéene leen li nga xamante ne man dama koy liggéey ay yoon ba fi mu toll nii ci dama koy liggéey moo tax man ne xaaral ma baaxee leen ko rek te xam nga tey la altine tey la lundi suba mooy talaata di mardi nga xamante ne ci leen koy liggéey ci bisum mardi bi leen koy liggéey képp koo xamante ni bëgg ngaa faj aajo ak aajo jum lu mu mën di doon nga bëgg ko faj ci lu gaaw looy lijjanti mu të loo bëgg mu jafe la ak lu mu mën di doon dafa lii ma lay bëgg a wax da ngay dem ci xasiid ak sindiidi mooy yàllaahu bil mustafa sindiidi yàllaahu da nga fekk benn bayit wi ñuy wax wa asbilanna xalaynaa rabbi xaafiyatan wa hab lana alxasda fi daarayni yàllaahu loolu mooy bayit wi bu jeexee nga teg ci yàllaahu almawjudul mukarrimu rabbi habli xaafiyatan wa darajatan wal xasdu wal majdu yàllaahu yaa qudduusul mahquduusul yaa sam xaruusin yaa quwwatil matin yaa sal arsil azim ma baamtuwaat ko wa asbilanna xalaynaa rabbi xaafiyatan wa hab lana alxasda fi daarayni yallaahu almawjudu almukarrimul rabbi habli xaafiyatan wa darajatan wal xasdu wal majdu yallaahu yaa xudduusul maxquduusul yaa sam xaruusin yaa quwwatil matin yaa sal xarsil azim yi maa ngi koy wax di ko bamtuwaat te yéen a ngi jàkkaarloog moom ci écran bi bëgg rek mu leer ci yéen nañ ba kenn daanaka du jar mu ci woote di ci laaj ay renseignement ma bamtuwaat ko wa asbilanna xalaynaa rabbi xaafiyatan wa hab lana alxasda fi daarayni yallaahu almawjudul mukarrimu rabbi habli xaafiyatan wa darajatan wal xasdu wal majdu yallaahu yaa qudduusul mahquduusu yaa sam xaruusin yaa quwwatil matin yaa sal arsil azim ñaati yoon ngay werdu bayit woowu yaa ngi koy werdu 113 téeméer yoon ak fukk ak ñett te yaa ngi koy def bisub talaata nga koy bisub talaata
nekk suba ci talaata gi comme que ñu ngi ci tey ji ñu ngi ci tey ci altine ci le première kon yaa ngi koy def suba ci talaata gi incha allah soo jàppoo ba sell moo xam waxtu julli la moo xam du waxtu julli moo xam guddi la moo xam suba la moo xam bëccëg la heure bu mu la soobee man nga koo def soo ko defee ba pare nga werd comme loolu ñaari yoon nga koy werd mooy téeméer yoon ak fukk ak ñett yaa ngi koy werd bisub talaata soo paree waaw comme noonu rek nga koy werd yaa ngi koy werd nag bisub talaata te yaa ngi koy werd téeméer ak fukk ak ñett mooy 113 soo ko defee ba pare nga ñaan sa aajo ak lu aajo ji rëy ak lu mu mën di doon suñu moom dina la fajal aajo jooju incha allah boo paree nga teg ca lii waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalihiina min alxayraati yallaahu allahu laa ilaha illa huwa alquduusu salaamu almukarrimu allahu jabbaaru wahaabu rasaaxu fattaaxu yaa baasitul arsaaqi yaa musawiru yaa mudabbirul umuur soo defee lee ba pare lii nga ci teg waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalihiina min alxayraati yallaahu allahu laa ilaha illa huwa alquduusu salaam almukarrimu allahu jabbaaru wahaabu rasaaxu fattaaxu yaa baasitul arsaaqi yaa musawiru yaa mudabbirul umuur noonu rek nga koy liggéeyee su ko defee suñu borom dina la defal tawfiq ubbil la sa buntu wërsëg fajal la say aajo lépp loo ñaan ci wërsëg di nga ko am bu soob yàlla lee moom juróom-ñaari yoon rek nga koy def mooy waftax lanaa gi moom nga koy tëj te juróom-ñaari yoon rek nga koy jàng yëpp yéen a ngi gis noonu ci écran bi muy affiché waftax lanaa kulla baabin kunta faatixahu li saalihiina min alxayraati yallaahu allahu laa ilaha illa huwa alquduusu salaamu almukarrimu allahu jabbaara wahaabu rasaaxu fattaaxu yaa baasitul arsaaxi yaa musawiru yaa mudabbirul umuur moom tamit soo paree nga def ko juróom-ñaari yoon suñu borom dana la may loo foogu doon ci wërsëg fajal la sa aajo ja nga doon ñaan defal la wërsëgu la bett kon nag jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah na ngeen abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi